sa lampe bi waay lampe bi waay lampe bi ay guy gi wala nga ñëw faire face ak moom léegi dama bëgg Sa Thiès ku ne xam na ni lamb ji passé dañ ko doon tuusal di ànd ak moom di répété léegi dama bëgg su ne picc bi si déedéet nga ne xamante ne xëy naa ñoom noonu dama ni wax ni picc bi si déedéet picc bi si déedéet wala ne fanaa ne moom ay picc bi si déedéet wala fu ko yee fanaa ne muy wax léegi sama gars yi ngir yàlla ko rasul ñu puus tuuti rek xool ñu def fii ñu def nii Sa Thiès maam la xoya kaay eh damaa bëgg ñu toog xaar ñëwal
bu baaxee rek man lenn rek laa bëgg ñu nekkee côté bii ñu taxaw waaw wax dëgg yàlla bu ñu bëggee nga way ñoom ñëpp dinañ toog dara presse bi dafa ñëw nii te ñun géejawaay lañ am dañ ñaa bànne dafa war a fekku yeneen kon ñi boo ma demee seen waykat yi bu ñu ñëwee nit ñi dañuy toog dëgg la bu ñu ngeen siidi mais toog leen yes. waxoon naa la mère maîtrisé bul jaaxle yaay uji percol ko dama bëgg nag séeri ko dama bëgg nga ñëw nii dugg si parce que xam nga lu tax bis bi tay daa war a yëngu séeri buri kaa leen nii kaay wax leen ko guddi tey ji guddi tey sa noon doo neex
que ça daa bëri daa daan Sa Thiès keroog ba ma demee këram nee na ma xaarim temps ma ne ko waaw mu ne ma boo jàngee di nga